Eli Birahim Fall, le premier vice-président de la Ligue de football de Diourbel. Au fait, dañu ñëwoon fii stade Ely Manel Fall bu Diourbel au fait pour présenter travaux yi nga xamante ni démarré nañ ko fi depuis fin novembre muy réalisation wu benn siège wu ligue football siège bi nag mooy bâtiment bi nga xamante ni nekk na ni suñu ginnaaw ni ma koy waxee ni bi ñuy tracé plan bi architecte yi ñëw di def liggéey bi boobu booy xool c'était le 29 novembre le 4 décembre ci les travaux yi commencé boobaak léegi nii booy xool def na presque 3 mois sur un chantier boo xamante ni durée de réalisation yi 6 mois la mais booy xool bi ñu nekkee nii à mi-temps du chantier des travaux premier niveau bi jeex na ba ñu dem ci deuxième niveau bi travaux dallage yi daanaka sotti na li ci des mooy enduit muy raax bi moom moo ci des ak les travaux de finition bon booy xool nag globalement chantier bi li ko composé nii mooy ci suuf dafa am ay bureau am na ñetti bureau yu fa nekk benn bureau pour président ligue benn bureau boo xamante ni pôle bureau la boo xamante ni dina jël 4 à 5 bureaux ak benn secrétariat ak benn salle d'attente ñoo nekk ci suuf ak benn salle de réunion bu rëy boo xamante ni au fait c'est 20 mètres sur 8 boo xam ni mën na am capacité wu jël presque 100 à 125 personnes yoo xamante ni mën nañ fee nekk ni en conclave waaw mooy salle de réunion bi ci suuf. am na aussi benn place boo xamante ni dañ ko jagleel concierge bi mooy gardien yi nga xamante ni dañuy ñëw pour kii foofu noonu en dehors de ça aussi am na deuxième niveau bi. premier niveau bi ci kaw boo jógee ci rez-de-chaussée bi nga dem ci premier étage bi moom dañ ko def hébergement en principe war na mën a jël ci niñ ko prévoir nii 45 personnes yoo xamante ni war nañ fi mën a dal ci 4 à 5 appartements yoo xamante ni chambre yoo xamante ni nekk na ci kaw bu ñu yéegee ci kaw yooyu yëpp après dinañ ko mën a gis bu baax a baax mais daal booy xool lii nii c'est le président de la Ligue de football de Diourbel Ablaye Fall bi nga xamante ni ñu ngi koy remercier bu baax a baax pour réalisation yi nga xamante ni vraiment def na ko fi depuis que ñu ñëw fi 2017 ñu gis nañ ni le football mi ngi dox infrastructure yi aussi ñu ngi am accompagnement boo xamante ni ci moom la stade bi gis nga ko bi ñu koy gazonné lu bëree bëri moom moo ko ci dox moo ko ci def ba gazon bi sotteeg jàmm am na ñeneen ñoo xam tamit ay Diourbel waa lañ jàpp ci mel ni Omar Samb fii aussi bi ñu ñëwee fii ci siège bi nag siège bi programme booy xool fédération sénégalaise football la woon donc mais lii nii pour l'instant c'est sur fonds propres de la ligue président ligue bi vraiment def ay pexeem ba ñu am siège un bâtiment boo xamante ni am na dayoo bu toll nii waaw moo nekk nii suñu ginnaaw ñu gis ko nii mu am premier étage am rez-de-chaussée ci suuf dina am aussi une piscine ici à l'intérieur dina am aussi benn restaurant fast food bu mag boo xamante ni fii lay nekk ak benn salle de sport boo xamante ni tamit prévoir nañ ko ci biir donc loolu daal booy xool globalement mooy composition appartement yi nga xamante ni dina nekk ci siège u ligue football bi voilà donc bu ñu mënee yegg ci biir après ñu xool peut-être affaire bi ni mu bindoo ci biir ñu kii donc fii mooy entrée bi fii mooy entrée bi pour waa chantier bi mais entrée principale bi dafa féete ci ginnaaw bâtiment bi nii parce que fii à peu près dañ koy fermer après léegi nag am nañ fii benn espace boo xamante ni conseil départemental bi ak stade bi ministère des sports ñoo ko octroyé woon ligue bi pour ñu mën fi def un siège bi nag bon au fait c'est pour la ligue mais c'est pour tous les sportifs c'est pour Diourbel yëpp la donc day permettre fii vraiment suñu amee ay sportifs ñu nekk fii suñu amee ay activités yoo xam ne tamit jege na sport bi jege na football bi wax dëgg yàlla lii njëriñ la pour ñoom ñëpp donc mën nañu am yeneen activités yoo xamante ne c'est des activités de développement de Diourbel ñu mën a utiliser infrastructure bi parce que loolu moo ko tax a jóg loolu moo tax ñu jóg mu jóg nii donc fii ñi toog fii ñoom ñoo yore travaux yi ñoo yore travaux yi léegi nag fii dafa am benn mur de clôture bi moom mooy wër fii
fii am nañ fi 40 mètres fële 50 mètres fii 50 mètres fële façade bi aussi am 50 mètres porte bi nag fële lay ubbeekoo day am portail bu mag boo xamante ni day jàkkaarloo ak stade bi mu nekk benn portail yu 3 mètres boo xamante ni moom lañ koy kii donc booy xool maa ngi taxawee nii jàkkaarloo ak stade bi ak pelouse bi. donc ci wetu projecteur bi nga xamante ni féete na côté sud donc foofu le siège bi nekk ñu déjà commencé réalisation yi ba mu tollagum nii donc je pense que Baol Time li ñu def nii lu am solo la mu nekk loo xamante ni am na fii ci région Diourbel ci département Diourbel wax dëgg yàlla dafa rafet que ñu ñëw ñu ànd ceeg ñoom ñu présenter vraiment travaux yi nga xamante ni def nañ ko fii yëpp def nañ ko fii pour ñu mën ko gën a mën a fësal daal donc kii mooy bunt bi nga xamante ni nekk na ci ginnaaw voilà di dem ci parking bi léegi nag fii soo duggee ci biir donc soo duggee ci biir fii voilà la grande salle de conférence bi moo nekk nii donc je sais pas ak lumière bi est-ce que dinañ mën a am suffisamment de belles images pour accompagner cela voilà la salle de conférence bi ñu am nii nekk donc 8 mètres 50 largeur bi longueur bi nag nekk jël 20 mètres donc cette salle là capacité bi mën na nekk entre 100 et 125 personnes yoo xamante ni au minimum war nañoo mën a nekk fii def fi ay réunion muy nekk ci réunion boo xamante ni affaire football la réunion boo xam ne affaire sport la réunion boo xamante ni quand même tamit Diourbel bu ñu amee activité boo xamante ni c'est une activité boo xam ne nécessité une salle de conférence la salle de conférence bi nekk fii quand même vraiment dafay accompagner population Diourbel yépp ci seen soxla dañ ko bëgg a def daal mu nekk salle de réunion salle de conférence bu mucc ayib te boo xoolee plan yi ñu def nii c'est parmi les salles de conférence de dernière génération parce que fii am na benn équipement boo xamante ni c'est un équipement de qualité moom lañ prévoir pour def ko fii donc fii espace de projection moom lañ def fii nii ci ginnaaw présidium bi côté bii lay nekkee voilà donc soo jëlee fii maintenant c'est l'espace qui est destiné à des séminaristes à des conférenciers bu fekkee ni salle bi conférence lay am wala séminaire lay am wala une grande réunion lay am donc ça va nous permettre fii yëpp gis ngeen ni mu toll donc je pense bien que ni dina amal njëriñ vraiment askanu njaareem yëpp daal donc loolu moo tax ñu def ko ci président ligue football bi vraiment jàpp ci ba nga xamante ni lii yëpp ñoom def nañ ko ci di leen xamal aussi que ni réalisation yi tamit ñu ngi koy def nii en fait fédération football moo ko initié parce que le premier siège tabax nañ ko fële à Kaffrine ba mu pare mais nag bu Diourbel bi moom waa Diourbel ñoom ñoo ci taxaw ba mu tollagum nii donc fédération joxeegul dara pour accompagnement joxeegul dara maintenant pour financement au siège bi donc c'est la ligue de football à travers le président de la ligue vraiment moo wut investissement bi toppatoo aussi moyens yi pour que vraiment qu'on ait d'abord cette infrastructure yi nga xamante ni am nañ ko fii nii déjà nii ñu tàmbali ko nii